xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. mbégteeg bànneex la ñu am yéen ñi nga xam ne yéen a ñuy topp ci chaîne bii di Buzz 221 HD ni ñu koy defee saa su ne rek di leen indil ay xibaar la ca gën a fees nag dañuy daal di des ci l'audition bi nga xam ne nag ñi ngi koy defal njiital gëm sa bopp di Bougane Gueye Dany ginnaaw bi nga xam ne nag arrêté nañu ko foofee ca Bakel gis nañu fa nag teewaayu ànd coalition ànd sàmm sa kàddu ku ci mel ne ki nga xam ne moom moo di Pape Djibril Fall waaye itam ak ki nga xam ne nag moom moo di Thierno Bocoum ak ñeneen waaye itam gis nañu fa ki nga xam ne nag moom moo di seen tête de liste di Barthélémy Dias moom mi nga xam ne nag moom mooy tête de liste bu coalition ànd sàmm sa kàddu teew na ca jotaay boobu ngir soutenir ki nga xam ne nag moom moo di Bougane Gueye Dany ginnaaw loolu nag ba mu yegsi ci la ko xale yi di yuuxoo di ko sonkoriser moom nag ci la daal di yëkkati kàddoom jaar fu ñaaw daal wax la képp koo xam ne nag tuddalati nga ma ki nga xam ne nag moom moo di turu Sonko dinaa nangam taan sa ndey loole nag nekk ay kàddu yu doy waar yoo xam ne nag moom Barthélémy Dias di maire bu Ndakaaru moo ko daal di yëkkati loole nag nekk loo xam ne lu ñuy ñaaw la muy saak yooyu nga xam ne nag def na ko ci public waaye itam jëmee ko ci ñi nga xam ne nag ñoom ñoo doon yuuxoo turu ki nga xam ne nag moom moo di Ousmane Sonko nekkul loo xam ne nag lu jaadu la donte ne sax ki ñu koy tuddal jubluwu ko ñoom ñaar jubóowun waaye warul yëkkati ay saaga di ko jëmale ci ñooñee nga xam ne nag ñoo fa teewoon di yëkkati kaddu yi ki nga yëkkati turu ki nga xam ne nag moom mooy Ousmane Sonko kon nag jamono ji l'audition bu ba ngay wéy lépp loo xam ne nag am na ci danañu fi ñëwaatee